bokk na ci gunge gu gën a mucc ayib Sytjust ak INTEGI ñoom daal di nañu yëkkati seen i kàddu la ñuy demandé nag bokk na ci nee na l'entente Sytjust INTEGI demande à ses membres de ne pas donner suite aux réquisitions qui pourraient leur être adressées par leur tutelle et dénonce une entrave manifeste illégale et inacceptable à l'exercice du droit de grève. Journal bi xëyee koog ñun ci xën mu njëkk mi donte ne seenu ko yëngu-yëngal ñoom ñi yëngu ci wàllu yoon ak syndicat bi nga xamante ne ñu ngay def pression nee nañu réquisition boobu duñ ca daal di ànd. Sud Quotidien xëy na ko ñun Walf Quotidien la mu xëyee ñun tey ci beneen xibaar nee na l'opposition peine à se regrouper au bal des égos ku nekk daal sa yëfi bopp moo la ñoŋal ba tax seenu égo ga ñu topp tax mënuñoo booloo yëkkateendoo dóorandoo. Walf Quotidien xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Le Quotidien xëy ñum ci beneen xibaar pays sous pression jamono jooju réew mi mu ngi ci pression la ko waral di wàllum insécurité alimentaire lekk gu mucc ay mënuñu koo am fi mu nekk nii ndax dund gu taggatémbe. Journal bi nee na 8 départements sur 45 non affectés par les risques alimentaires. 750 ménages dans le Podor reçoivent chacun un cash transfert de 115 000 francs CFA. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xibaar di Les Échos la mu xëyee ñun Maodo Malick Mbaye envoyé en prison démb la ñu ko daal di yóbbu ca kaso. Le juge désigne 3 spécialistes pour examiner Farba Ngom keneen ku nekk ca caabi faree ginnaaw di Farba Ngom yóbbu nañu ay spécialistes ngir ñu xool wér-gu-yaramam. Les Échos xëy na ko ñun. L'Observateur ak tey la mu observé tijji koy gëtam xool ko nee na un collège de médecins passe au cas Farba Ngom jamono ji ñi nga xamante ne ñoom la ñu daal di délégué ngir ñu xool yi wér-gu-yaramu Farba Ngom contre expertise médicale décisive sur ordre du juge du pôle judiciaire financier. L'Observateur xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xibaar di laas la mu xëyee ñun tey Maodo Malick Mbaye écroué daal dinañ ko yóbbu ca kaso. Journal bi xëy na ko ñun Direct News la mu def direct tey nee na la condamnation avant le jugement. dafa mel ni mbirum mandat de dépôt condamnation la avant jugement moom Direct News xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. ñu dem ci l'info la mu informé tey jilee nee na vulcanisateur en roue libre face à la crise ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu pneu yi di ci liggéey fi mu nekk nii nag dañoo nekk ci ay jafe-jafe ndaxte seenub liggéey demeetul noonu bokk na ci sous les jantes de l'économie informelle. Journal bi def ci enquête bu yaatu am lu mu ca daal di xamle. Journal bi xëy na ko ñun en tout cas pétrole or et poisson rapporte 3909 milliards de francs CFA au Sénégal. lu mel ni ki pétrole or ak poisson jën ak or urus ak pétrole lu toll ci ñetti téeméeri junni ak lu teg ci ay milliards dina ko indil Sénégal moom journal L'Info xëyee ko ñun ci beneen palanteer bu mu daal di tijji. Tribune la mu yéegal tey ci tribune bi nee na Waly Diouf Bodian révèle le plan de liquidation de l'opposition. Waly Diouf Bodian moom daal dina xamle fan la ñu war a jaar ba taga tembel doxalinu ñi nga xamante ne ñoo di opposition bi moom Tribune loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi. L'évidence la mu yéegal tey def ko en évidence agriculture tourisme affaires étrangères intérieur justice dans le viseur jëm ci wàllu remaniement ministériel en perspective boobaak léegi ñu ngi ciy yëy yàbbi ku nekk di nga ngunumee ci suuf ñu ne fa ñu jëm ngir wàllu coppite ministre yi moom l'évidence nee na en tout cas agriculture wàllu mbay mi tourisme dina ca bokk boo moytuwul affaires étrangères boo moytu dina ca daal di bokk intérieur boo moytu dina ca bokk wàllub yoon aussi boo moytuwul dina ca daal di bokk ndax ñoom ci lañ nar a bokk laaj waa nga samp ndax nañ ca bokkam duñ ca bokk l'évidence xëy na ko ñun ci xatam bu njëkk yor la mu yégal tey ci yor bi nee na enquête sur la mort mystérieuse de François Mancabou lan moo ko daal di faat. Le juge du deuxième cabinet a entamé ses auditions en tout cas tàmbali nañ déglu gi ak enquête ji ngir xool lan moo faat waa jile. réew mi quotidien la mu yégal tey ci réew mi nee na le PM maanaam premier ministre réceptionne des machines de déminage ce jeudi daal dina dalloo yenn ci ay machines yoo xamante ne ñooy wane ay ndell wala ay bomb yoo xamante ne dañ koy suul ca suuf wàllu mine ñu di koy tuddee ay mine machine de déminage yoo xamante ne moom premier ministre daal dina ko dalloo ci alxames ji ñu jëm incha allah réew mi quotidien loolu la xëyee ñun ci alxames ji la ko war a dalloo dalloogu ko waaye dina ko dalloo dina ko taxawal ci alxames ji ñu jëm en tout cas jamono jooju lu toll ci 1 280 000 mètres carrés de terre contaminés
seront dépollués en tout cas lu toll ci 1 million ak lu teg ci ay mètres carrés yu teg ay junni ñaari junni ak lu teg ci ay mètres carrés yoo xamante ne dafa am ay ndell ca suuf maanaam ay mine dinañ ko déminer nag incha allah fii ak fan yi ñu jëm ndax machine yi ñu dalloo réew mi quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi toll na ci 2 millions ak lu teg bu ñu xayma ca la mu nekk ci mbirum koppar waaye tamit ñaari téeméer ci ay ñaari junni ci ay acteurs formé nañu leen ci wàllu kaaraange moom réew mi quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci le soleil la mu yégal tey ci jant bi le plan de sauvetage nuñ mën a def ba daal di sauver nouvelle stratégie nationale portuaire du Sénégal wàllum port ak doxalin geeg dugg geeg génn gi le soleil xëy na ko ñun bokk na ci le document qui sera dévoilé demain vise à repositionner le pays comme leader logistique en Afrique de l'Ouest Afrique sowu jant à l'horizon 2035 face à une concurrence régionale accrue journal bi loolu la xëy ñun nu ñu mën a def ba sunu mbirum port nag ak la fay dugg a génne mu gën a mucc ayib waaye tamit mën a teg tànk ci l'Afrique sowu jant moom le soleil xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi record wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar keppe CHAN 2025 les Lions en Tanzanie ñoom gaynde Sénégal yi ca CHAN 2025 war nañu daal di dem ca Tanzanie le gros défi du back to back wala back to back en tout cas revenir at ñëwaat ngir wanewaat seen bopp ci waaw ñooy voilà ñëw war a wanewaat voilà yëkkatiwaat trophée bi ñoom waa CHAN gaynde Sénégal yi donc jëlaat li ñu moom wala li ñu moom ñu téyal ko suñu bopp teg ko yóbbuwaat ko waaw kay def ko séddalem bukki ay record loolu la xëy ñun ci xën mu njëkki mi looloo gën a fees ci boppuk yéene kaay yi dañuy daal di dem Babacar balaa